di leen jox seen wàcc waaye nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaraaf yi saltige yi ndey ji réew bi nuyu nañ ñëpp bàyyi ñu kenn képp koo xamante ne yaa ngi Cap Vert nuyu nañ la jox la sa wàcc waaye nuyu itam imaam yi nuyu ñi nga xamante ne ñoom la suñu borom teg si jal yi muy murit di tijaan di xaadir di laayeen képp koo xamante ne rek tarixa la ñu ngi nuyu kilifa gi nga xamante ne moom moo nekk ci kaw di leen ziar di leen jox seen wàcc waaye di ñu sàkku si ñoom ñaan bu baax a baax ñaanal ñi nga xamante ne si ñoom ñoo fi nekkatul yàlla yokk seen leer tax mi seen barke wat nag nga xamante ne nag mooy sama wasila di Serigne Babacar Sy Malick borom bone carré bi ñu ngi koy ñaanal moom tam yal na yàlla yokk ay leeram tax gën ñu di tas si ay barkeem ndax ay barkeem ñu ngi koy gis macha allah su ma fa jigéen nag daal di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa aada kilifa ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk réew mi président yi ministre yi député yi ak ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire bu Wakaam ñu gën ko xam si Abdou Aziz Gueye Ndiora ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal jàmm ndax nee naa la moom jàmm mooy suñu jàmm ba tax na dañ koy ñaanal bu baax a baax duñ ko fàtte benn yoon ñu ñaanal ko bu baax yàlla na yan bi woyof yàlla dimbali ko ba lépp lu mu bëgg si Wakaam mu eggali ko ak sagom eggali ko si jàmm ak salaam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ma fa jógee nag daal di xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si hôpitaux yi mati ndax des fois dañuy tëdd si hôpital yi di seetaan télé ñi di leen bégal seen xol di sedd ñu leen ñaanal ñoom ñëpp rek yàlla na fëgg seen bopp ba ñu delluwaat seen kanam njaboot ñoom tam yàlla dimbali aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si prison yi ndax nee naa ay jafe-jafe la nattu àdduna la ba tax na bon dogalu leen fa waaw bon dogalu leen fa dañ leen di ñaanal ñoom ñëpp rek yàlla na leen suñu borom dimbali taxawu leen làq leen fa yàq yeggul ñu génnaa fa si jàmm te bu ñu fa génne tam bañ fa delluwaat yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñu ñaan leen baax a baax yàlla na yeesal njëggal ak yémmane si ñoom xaar leen àjjana ñoom ñëpp amin yaa rabbi ñoom ñëpp ñu dagee sa àjjana ñoom ñëpp yàlla mën na ko yàlla gis nga dañuy wax naan safara àjjana safara ku def lu baax dem safara ku def dem àjjana dem waaw yàllaa xam ñi dem si ñenn ñi dañuy dëkkee def lu baax ba sonn buñu dee dem safara te am lu ndaw loo xamante dañ ko tooñ doomu aadama rek mu daal di leen yàqal ba tax na dañuy ñaan ñëpp rek yàlla defal ñëpp jàmm yàlla defal ñu jàmm ñi fi des yàgg fi ñu di ñu ñaanal si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy ngénte tey ak ñi di mariage ndax saa boo xëyee ñi dañuy jooy ñi di ree àddina dëkkee noonu àddina demee noonu ñi dañuy ree ñi di jooy mu ngi noonu di ñaan rek yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp amiin si daraje Seydina Muhammad amiin sallallahu alayhi wa sallam tëdd bi sa Medina dëgg la borom barrière or bi amiin yaa rabbi ñu yàlla jàppale amiin yaa rabbi mu ngi noonu dañuy nuyu ñëpp rek di wax ñu aussi ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy mariage di leen souhaiter bonne et heureux ménage ñi nga xamante ne ñooy ngénte seen doom yi ñaan yàlla def sàmm leen aar leen def leen ay mag yu am ñam nekk ay mag yoo xamante ne du ñu sonal seeni wéjur ndax loolu jar na ñaan dañ koy ñaan baax a baax di wax ñëpp rek yéen a ngi def seen biir émission Mayna Show ku ne xam na ni muy demee dañ koy am lundi ba vendredi 17h bu jotee ba 19h ñu ànd ak yéen séene leen bégal di def ak yéen ñu baax di leen boole kax di leen teral di tusi yaa ngi fi kada yaa ngi fi ay kopparang fi xoolal léegi fi mi ngi noonu pour yéen la noonu la fa demee mati waxalaa ñoom pour yéen la oote leen ngeen am si yu baax yi mu ngi nii dëgg la yéen ñëpp yéen a ko moom liñ fi teg yëpp pour yéen la dëgg la da ngeen di oote ngeen mën see am dëgg la am nay xale yi dëgg la ngi nii lu la neex nga ñëw waaw ngi nii pour yéen pour yéen la daal macha allah donc nag comme émission bi tàmbali na damay wax nag joxe numéro téléphone d'abord balaa may dem jëli sama premier clip ndaxte am na ñaari numéro téléphone yu fa tegu 78 116 82 38 mooy premier bi boo coupé boobu nga woote waa si 206 209 mu ngi noonu seen bas écran boo leen si wootee ngeen def 206 209 da ngeen déglu seen téléphone da ngeen dégg kuy wax ngeen daal di koy laal boo leen laalee da ngeen def 54 teg dugg si biir émission bi ñu daal di waxtaan ma daal di leen teral nee naa leen tey ay teraanga mi ngi fi barki démb génnee naa ko fi barki démb génnee naa ko fi nee naa leen ak kay nee naa leen woote leen parce que lii pour yéen la boo leen wootee mati pour ñoom la il faut ñu woote tamit da ngeen di woote xam ngeen ne lii neex na de kay dafa neex woote allo rek waaw moom la ñëpp di wër gis nga nii ci barke Yonent bi man mii sax amaguma si ma koy maye nii di ko maye nii te amuma xam nga lii c'est pas normal ay te su bëggul may est-ce que dama ko baatare kay est-ce que dama la ko baat par benn ba mu jeex kay mati nee est-ce que dama ko baatare dama koy baatare ba tax na rek damay remercier nee naa ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal si biir émission bi muy borom lii di aussi borom yi di borom yi ëpp na macha allah damay ziar bu baax a baax waa Darou Salam Textile ziar aussi bu baax a baax ñi nga xamante ne moom mi borom waa Darou Salam Textile aussi maa ngi ni ziar bu baax a baax di ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy référence tissu macha allah alaa gi ñang ñoom Maam Góor ñoom Ousseynou Assane ñoom ñëpp ñu ngi ko la baan macha allah maa ngi ni ziar bu baax a baax
ziar aussi bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma jàppale pour ma mën a def cadeau yi nga xamante ne moom laa joxe muy ñoom tonton El Hadj Gueye ñoom Seydou Kane ñoom tonton Moussa Ndiaye monsieur le maire maa ngi koy ziar baax a baax ñi nga xamante ne aussi moom mooy député honorable député Moussa Diakhaté aussi maa ngi koy nuyu baax a baax di ko ziar di ko jox wàcc waayam di ñaanal ñëpp rek képp koo xamante ne nag jàppale nga ma rek dimbale nga ma sama émission sama biir liggéey rek maa ngi lay ñaanal bu baax a baax yaa defal la jàmm waaye tamit am ngeen fi wàll nee naa Nafika borom jamal accessoire du ma ko fàtte moom itam moo fi indi lii ku si bëgg rek da ngay woote ñu daal di la koy jox mais bii dama ne waxoon ne dama koy tiré le 30 incha allah daal di koy tiré ñu xool kan moo koy gagné parce que numéro yi ëpp li mu oote voilà moom la ñuy luxati rek sànni ko donc lii tamit dama koy may xale jigéen ñi def make up doo faare boo leen bëggee doo ñax mu ngi noonu doo niin da ngay teg base original payte sa fond de teint payte sa poudre original boo ko defaree doo faare comme ni ko ma ci waxee doo ñax doo niin di jaay ni doo niin ñu muy nii kon nag yéen boo leen si bëggee da ngeen di woote numéro yaa ngi noonu seen bas écran waaw il faut ñu woote waaw woote leen dañuy briller baa ngi leen ci bi ayca woote leen numéro téléphone yaa ngi seen bas écran bu leen xaar man ngeen woote même bi ñu tegee clip man ngeen woote amaana dinañ dagg clip bi daal di leen jël parce que comme ni ma koy waxee nee naa yéen lañ fi nekkal yéen ñi nga xamante ne yéen a fi ne ñun ñoo tax yéen a tax ñuy taxaw di liggéey yéen a tax ñuy taxaw di wax mbaa ñuy taxaw def leneen parce que bu ñu amoon ku ñu seetaan mbaa amuñu ku ñu oo mbaa amuñu ku ñu xool si feneen dañuy daal di bàyyi mais waaw parce que ñu ñee ñu safoo ñoo safoo bëgg ñu donc ñun amuñu lu ñu def rek lu leen bëggal ta saa su ne saa bu ëbbëgatee rek ñu ñoo bëggal leen mi ngi noonu macha allah dëgg la macha allah mi ngi noonu amu leen jot dëgg la mu ngi noonu donc numéro téléphone yaa ngi seen bas écran woote leen da ngeen di woote dugg leen si kii boobu woote leen ñu jox leen si affaire yi waaw parce que am ngeen si wàllu woote leen man maa leen ko wax te dama koy def xam ngeen ne yàgg naa fi teral ay nit te lu ma wax dama koy def man lu ma fi wax rek loolu dama koy def su ma ko mënu mayee damay woo léegi ñu leen envoyé ma 100000 ma joxe rek envoyé ma 100000 ma joxe ko donc yéen nag woote leen gaaw ay mu ngi noonu mu daal di neex te ba léegi dama ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Style mu ngi ba marché Wakaam moom itam ma koy remercier bu baax a baax di ko jaajëfal nee naa lépp li nga xamante ne may naa doon na ko sol fan yi passé moom moo ko ñëw waaye tusi yi mi ngi jógee fële si Dar Salam Textile Colobane marché Gambie maa ngi leen di ziar baax a baax nuyu waa Colobane nuyu tonton Jili CSD suba dinaa ñëw incha allah tonton Jili bu sooba yàlla fan yi dama xamoon xat rek mais suba incha allah di ngeen ma gis bu neexee yàlla gis naa ne yéen a ngi may woo di xool fu ma nekk ak si lu ma nekk maa ngi si jaamoon suba di ngeen ma gis incha allah nuyu wàlla bu baax a baax Assane Fall borom Global Textile moom tam kenn du moom si min réew moom itam suba dinaa fa ñëw suba fi ma war dem dafa bëri ba tax dama leen di jaajëfal ñoom ñëpp rek di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy sama yaay Diop Gane Tabara nuyu naa ko bu baax a baax jokko waa ci waam di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér yàlla sàmm ko aar ko dëgëral ko wàcc ko fi mu fekkee suñu njëriñ ñun ñëpp dañ koy ñaanal bépp yaay képp koo xamante ne yaay nga rek ñu la koy ñaanal bu baax a baax macha allah ay ca bu baaxee régi nga jox suñu premier clip tey nag damay ubbee Ndaameloo Siré mooy son bi nga xamante ne amul clip rek boobu noonu mais bi toog noonu boobu laa bëgg ubbee dama dugg ngoyaan yow mucci tey ngoyaan dafa neex tey ngoyaan laa dugg moom laa ubbee barki yéen ci biir kenn ñun ngoyaan dafa neex barki yàlla ngoyaan dafa classe dëgg la te lu mu woy dafa am solo way si awa yi way si a teg tab leket yi teg tamag yi waaw yu cosaan yi di ko dung-dungal noonu loolu ëpp na waaye mu ngi noonu bu jëkkoon buñu daan ngondal waaw ngonal gi waaw daa nga dégg ngonal gi waaw dañu daan lal basa ngeeg toog dëkkal suñu ëtt noonu ay lii lay nu mu tudd séeréer lañ waaw ay séeréer guddi gi dañuy toog si ëtt bi di ngondal waaw dañuy ngondal neex bay bëgg macha allah ñuy tëgg dëpp suñuy leket waaw dëpp leket ji ku ne di salfaañoo foo toll mu ngi noonu ay ci dañuy jëli ji Ndaameloo Siré bi ngi daal di muy Zahra Mbaye daal di koy way dañ koy jëli ji ma may képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre may ko suñuy yaay yi may ko aawa yi may ko aawa yi may ko aawa yi si plateau bi ëpp na ay ca mi ngi noonu yow ba ti koy jox loolu loolu de maa ngi koy jox bépp aaw waaw képp kuy aaw rek jox naa la ka wala ma xaja si tuuti ñaareel yi waaw kay am xaja si wàllu ndax si lañ bokk aawa ñaareel nga tey ba ñeenteel ay yéen si biir aawa lañ way waaye dugal naa ñëpp si biir bu jeex tak tuuti rek waaw ay te mi ngi noonu bu baaxee rek nga jox ma Ndaameloo Siré nga daal di koy jël léegi daal di ñëwaat si plateau bi
volume baay volume dafa gaa leen tuno yi allo allo ay ka jëlal ma kooku allo allo maa ngi lay dégg. salaamaaleykum soxna si noo def ça va maa ngi si jàmm. mbaa yaa ngi si jàmm ça va sant alhamdulilah. alhamdulilah tur bi ak foo noo def tane nga bu baax. waaw alhamdulilah maa ngi tane bu démb baax dama dem ba dugg ñu ne ma da nga feebar émission amul. billaay dëgg la ma émission ma démb dama kaa kii dama xëy rek sama bëgg maa jaaxal waaye man dama gis rek direct gisuma ñu def rediffusion. ma oote ñu ne ma may naa def feebar. dëgg la kay moo tax démb ñëw ma loolu la mais féex nga bu baax. waaw bu baax maa ngi sant bu baax maa ngi lay ziar alhamdulilah. ça va yéen. si loo ne ça va alhamdulilah. naka waa Yoff ça va ñu ngi fi. mbaa ñu ngi si jàmm ça va alhamdulilah. alhamdulilah dafa mel ni ñëwagoo Wakaam ne ñëwaguma fa kay moo tax ma bëgg nga teral ma ñëw. kañ ngay ñëw nag yow da nga war a ñëw ndax am nga fi teraanga ba pare am nga fi teraanga ji da ngaa war a ñëw jël si teraanga am nga fi teraanga de déedéet da nga ma ne woon ma oote waat moo tax xaw ma. sa teraanga mu ngi fi yow kay dencal naa ko bu yàgg boo ñëw ñu la koy jox. waaw yow nag nga fàtte xanaa waxoon naa dinaa ko yóbbaaleel. non da nga ma ne woon rek man ma oote waat. oote waat dëgg la kay. waaw loolu nga ma waxoon mais ma oote démb ñu ne ma da nga feebar. dëgg la kay moo tax it maa ngi nii nag tey ñëw naa. waaw kon te feex nga rek. alhamdulilah kon mën naa ko yóndee waaw boo yónnee kër ga rek incha allah ñu jox ko. ma yóndee mu oote si numéro bi. waaw non sama numéro yow dinaa ko sama numéro léegi yow bàyyi ma sa numéro foofu. waaw su ko defee après ma jël sa numéro ba numéro nga may woowee 78 bi wala 206 bi. 200 lii bi 78 bi laa lay oowee. moom ngay ootee nii. waaw d'accord léegi 218 78 boobu dañ ko bëgg a arrêté léegi boobu mooy beneen bi mooy numéro téléphone normal bi. ñuy duggee ci émission bi mooy 206 bi. 209 waaw boobu la. c'est la oote démb sax. waaw kay après nga ba 54 mi ngi noonu. waaw d'accord am benn problème. léegi après naa am ku ma yónni jox ko sa numéro. d'accord incha allah am benn problème. féexal bu baax yow bu la dara jox. yaa dindi stress su gars yi mi ngi noonu macha allah. macha allah. Mate ngay nuyu mu ngi ci plateau bi gis nga ko parce que ñi lay seetaan naan kii moom tooguwaale bi baax na. cat bi la cat bi. cat la de est-ce que ma sàmm yàlla baax na yàlla la yàlla sàmm. amiin yaa rabbi. Mate ngay nuyu mu ngi nii ci plateau bi. incha allah ok waaw Mate ngi ci plateau bi mu ngi lay nuyu. waaw nee ko maa ngi koy ziar lu bëri. ñu ngi lay nuyu bu baax. ok. ayca dafa mel ni kooku allo oui allo. allo oui. waaw Mati moo la doon nuyu Mati. waaw Mati noo def. yaa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm. may naa mooy bigal gaay yi. moo tax ma ne ko affaire yi cat la rek. waaw gis nga kon daal yaa ngi toog di ko seetaan ne ma xale bi gis ngeen taay bi ma ne leen bàyyi leen xale bi. kon yaa ngi teg sa taay wala sa zi jàkkaarloo may na. taay bi la ñuy xool de xoolal ci lu muy sol. déedéet. waaw uy ma taay bi. est-ce que kon du ma bàyyi sol yi kon est-ce que du ma sol ay. ma ne ko cat bi la cat la. uy ma yaa ngi may dégg. waaw yaa ngi teg sa taay wala sa zi toog sa kaw lal di si taan wala. ma ne yaa ngi jàkkaarloo may naa kon. déggoo li ma la wax ma ne la daagu waaleem gi la ñuy coow nii. moo tax ma ne la cat la moo tax démb ñu ne la feebar ma tourné waat nii déedéet ëpp na day na waar jaajëf yàlla ngeen am jàmm amiin yàlla may leen kattan bu ngeen taxawee si télé bi franchement lii dafa neex te yombul xam nga bu ñu amoon fukk yu mel nii rek waaw dëkk bi day daal di yaa ma gën a xam mais yàlla baax na yàlla na leen yàlla sàmm seen sponsor yi tamit yàlla na leen yàlla fay parce que képp kuy dimbali njaboot rek macha allah daal incha allah te jamono gi dafa doon loo xam te ne dafa tëradi
metti aussi dëgg la macha donc allah képp kuy jàppale jaam bi rek yàlla na la yàlla sàmm aar amiin yaa la rabbi amiin di leen dooleel saa su nekk amiin yaa rabbi ñu fekk ku leen dooleel rek di ngeen geer sa njaboot yi incha allah yàlla na leen yàlla fay amiin yaa rabbi yaa kontaan ngeen nañ jëf bu subaa nga oote waa fekk dama ma bëgg kuy def lii dama bëgg kuy def lii dëgg la parce que àdduna moo doone ni ni mel dëgg la boo amee jaar-jaar gis yenn yi kon boo gisee kuy def yi da nga siy kontaan daal donc yal na leen yàlla defal jàmm amiin yaa rabbi yàlla aar leen bàyyi leen ba si kanam amiin yaa rabbi ba lii nii sut seen njortu sax amiin yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def jaa ngeen jëf baax la de jërëjëf dégg naa si yéen torop merci ñoo la gën a bëgg te chaque jour dinaa oote Inch'Allah. pour dégg seen voix bu soobee yàlla yàlla baax na nekk leen si jàmm merci ok beaucoup ciao Aïcha mu ngi noonu maa ngi koy di nuyuwaat bu baax a baax di nuyu waa Yoff yëpp macha allah dañuy daal di dellu fa ñu nekkoon may naa ko moom damaa bëgg nga puus say bagage yi nekk sa saal ñu daal di yeggaayo aawa yi ay ki ñu dem jëli ko te ñëwaat
Aïcha xam nga daamiloo ji buñ ko toppee émission bi yëpp lay jeex lay jël mu jeex ndax neex na bay daa gudd xam nga lii si lu mu baax xew am nga xëy suba si teg ko gars yi di déglu nga tekk fa rek di jëmale suba xam nga buyaan gii moom ngay oo bañ ne suba la anytime bi ene baa ngi toj dëkk bi ay waay yàlla xam nga ndeysaan suñu maam yi ak suñu yaay bu njëkk ba buñ leen daan mayee ndeysaan xam nga léegi dañuy maye ñu dem salon di dem buñ ne suba la nga préparé comme suba ni tey jii say morom ñëw nga bongo def say solu toog ñu jël la sànni la léegi nag deuxième jour bi nga ñëwaat sol simmeeku sol mais itam attends Mati dañ waxante dëgg na mais des fois yeneen yàqalee doon de axa kay yàqala bés neex na torop mais dafa am foo xamante ne fa la war a yem waruñu suñu bés bu jotee rek ñu jël lu ñu am ak lu ñu amul def ko si buñ paree ndékki dañu te mbaaree dañu te mbaa nga pare bori taxawu la ñi ñëw li ñu lebaloon ñi ñëw ñi lebaloon daal lay ñëw loolu tam Mati ba def la yem ak a gën moo tax gis nga am na ñoo xamante ne sonnoon seen bopp dëgg la yor nañ dëkk xaalis ba fu xaalis waaye seen xew simple barki yéen bi waaw benn yéen waaw kese soo ko photo bu pare nañ si ñun ñoo si nekk bu ngi noonu ñun ñoo si nekk yoruñu lu bëri waaye lañ sol sans yére kenn ko benn yoo xees barki yeneen bi boo ko solee doo ko solati boo ko jëlee sa làkk nga tàngal ci yaa ko moom dëkk waaw dëgg la waaw mais tamit doo ko mën a sol tout temps il faut ñu bàyyi yàq xamante ne boo ko solee sa xew sa làkk xewu jàmbur mooy daane waaw da ngay daane borom xew bi léegi xàmmeetuñu sax kii di mariage sax ñii di ñëw si gisoo maa ngi suy TikTok daan nii ay waa ana kii di mariage wala leen ma ko ngir yàlla ba xam kii mariage kan la kii xamee ko ndax léegi xale yi dañuy defante si ñëw kooku jënd ka ñëw dañuy defante te xamuñu ne gis nga tey ji nga simple imagine tey télé yi siy génn Mati des fois damay doon mu di nekk télé balaa jëm nag may xoolaat xanaa nga naa ba xam ndax kii télé lay liggéey waaw day fenn wala dëgg la parce que xam nga des fois nit di liggéey télé dem salon des fois ndeysaan maa ngi nuyu baax a baax Binta borom salon bi nekk fii assemblée nuyu sa waa salon Marème Yadda ak salon bi nga xamante ne mu ngi fii ci ta Amina si kaw tali bi man moom wakaam salon yëpp may solal mais seddaay bi damay xaw a tàngaay bi damay stand by parce que des fois nga maquillage mu tàng nga war a ñëw fii fecc mu faare image du rafet mais man léegi je préfère su ma demee salon yi defal ma crayon defal ma nit bu tuuxu nit tracel ma defal ma rosa nut mu jeex parce que man animatrice yi maa bëgg nekk seen yaay faal xam nga lu tax bëgguma dem télé waaye nag ba bés jotee nag waaw mu nekk bési korité mbaa mu nekk bési tabaski mbaa mu nekk comme genre fête yi 31 ngay def plateau dangaa war a sàjj lu rëy waaw waaye émission yi su may ñëw dama koy def naturellement nga ñëw xam nga aisé wu parce que des fois nga poudre doo mën a yëngatu da ngay poudre da ngay diis sa kanam day diis dis lay def parce que il faut ñuy maquillage mais mu yam na simple sa bakkan bi niin mën waaye ak lii rek waaw maa gënoon gaaw niin maquillage waaw bii moom dootoo niin dem leen seeti gi Daaru Xudoos cosmétique mu ngi fële sa croisement Wakaam moom lépp lay jaay day jaay ay parfum day jaay ay lii day jaay ay cheveux lépp lay jaay macha allah jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy borom parfum yi neex di Lam Parfumerie ñoom mu nekk premier bar au Sénégal ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu fi jaay ay parfum de marque parfum boo bëgg am na fa donc boo fa demee ñoom si bokk dina la jaay parfum yoo xamante ne da nga koy def mu des sa yaram des sa yére mu ngi noonu fu mu jógee fekk laam la jógee si laam mi ngi noonu Lam Parfumerie kenn moom macha allah ñu ngi koy nuyu wàlle baax a baax waaye nuyu baax a baax Dramé kaa ngi soose fële sa léegi dafa baax torop baar ci rinti léegi loo am xeeñ am ka mais ñu si pa 3000 lañ koy jaay yoroo ba yoroo utal limon wala limon juróomi dërëm waaw boobu kasi ba mu set boo pare jël sa savon ordinaire sangu ba set waaye léegi boo yore sa 500 bi nga xeeñ ñi waaye léegi xam nga des fois tey jii ñu baal ma ay des fois nag nga dugg si kalaan tata yi jóge Dakar mbaa nga dugg tataay daal boo si duggee dina si am ñoo xamante ne wax dëgg yàlla dinañ sangu ba set dinañ defaru ba baax mais dafa am ñoo xamante ne nag noonu lañ judduwaale waaw loolu moom parfois sax mënul si ñoom da naturel la ñoom waxuñu leen parce que am na ñoo xamante ne loolu mën nañ ko dindi si ñoom mais ñooñu moom waxuñu leen am na ñoo xamante ne dañ judduwaale loolu noonu la ñu mel ba tax na dañ leen di nuyuwaale ñoom tam bu baax a baax waaye nag tata gi di leen wax ñu bañ a bàyyeeku waaw ñu bàyyeeku judduwaale mais bu bàyyeeku ngay dem jënd ji am nay bàyyi ñi di jaay ngay essayer mën na am quelque temps mu dañ
simple waaw day dañ looy def muy gën a yàgg après mu dañ waaye nag tata yi ak bus yi ñu jéggal ma nag li ma koy tudd ñu jéggal ma nag maa ngi publicité waaye nag dafa am loo xam ne dafay xew si biir parce que des fois ma ci nga dugg oto dugg tata gis koo xamante ne nii day solo ba bien defar ba mu baax parce que léegi nit ñi dañuy liggéey si tata yi dañuy xëy solo ba jekka soo seen saak nga yaakaar dañuy liggéey fekk dañuy arrêté tata bi dugg si boo duggee jël posetu jaam maa ngi jël téléphone jaam wàcc xaaraa beneen duggaat te buñ la gisee duñ la teg sa yaay sàcc yow sama rakk barki dem ba lañ ko def yàggul mu ngi noonu téléphone am si biir saagam ñu rocc ka mu ngi noonu lépp si taay lay xewee si biir tata bi ba pare te ñoom dañ lay exiger ñoom chauffeur yi ba man maa koy wax parce que man li may wax ragaluma ko parce que damay dugg si taay damay gis li nga xamante ne moo fiy xew des fois nga gis dugg sa taa le chauffeur bi wala le chauffeuse bi ne la defaral ni nga taxawee nii nga war a taxawee de nii normalement ñu la soxna si wengul nga wenga ñu la gënal puus pour kii mën a ñëw taxaw sa ginnaaw ñu jël li nga yor ñoom lu si bëri ñoo ko indi si taay parce que loolu bi nga ko exigé wul ñeneen ñi duñ ko def man de tata bu ma dugg nga ne ma puus dama naan carrément puusuma dama fay def ma taxaw ni du ma puus du ma bougé waaye boo sax ki taxaw sama kanam ne ma dama bon fépp la nag foo dem am na fa dafa am loo xamante ne warul dafa rafetul il faut que tamit buñ duggee si taay ñu def ñu limité mais ñoom dañuy yab ba ñuy lang si suuf si ko buntu bi mais loolu baaxul man de taay bu accident amoon tey jii ñëpp ay faatu di parce que dafa chargé bu mu fees kenn du mën a sauver moroomam donc nag mu ngi noonu donc dañuy ñaan ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk transport ministre du transport la ñuy wax moom mi nga xamante ne moo géré loolu ak dirigeant yi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk si ginnaaw ñu liggéey loolu nañu dimbali tataay yi nga xamante ne ak bus yi nga xamante Dakar dem dikk yi ñi nga xamante ne ñoo si nekk nañuy limité nombre de personnes yi ñuy dugal si tata yi parce que des fois nga dugal tata dugal si chargé ko ba mu fees ba yow sa loxo sa doo ko mën a puus loolu tam àq la da ngay fay ba pare doo nekk à l'aise non may loolu benn affaire la maire bi tata bi dafa fees mu yéeg bi mu yéegee dafa juwaar la fi ñuy fayee ak nit ñi fi ñuy toog may maire bi daal dafa yéeg rek na joyal ma kooku kon du ma doon dee ma ne ko fii boo gëstu sa ginnaaw fay la ñuy fayee man yaay booy dafa te man gis naa beneen mais dafa yéeg te si tata bi bëgg a toog xale yaa ngi toog bayuñu ko mais nag des fois nag mati il faut ñu dalal compréhension parce que tey ji nga gis tey ku mel ni man toog xamoo ndax day doon miir xamoon ndax dafa feebar xamoon na tànkam day metti waaw nga poosam waaw nga nga toog nga bëgg mu jóg maire bi la xool jugal may ma toog maire bi dafa xool xale bi di ko xool mu jékki-jékki de daane xoola maire bi de onk goo xamante ne ma gees xool ko mu xool ma bëgg ree ma ne sama ko ree te dama koy saboté may man damay nelaw maire bi wàcc man damay nelaw mati maire bi wàcc tata bi ñëpp këpp ne waata may ma toog te jar na onk yi onk xoola su ne rek xool xale bu jigéen ngeen cadré xoolal jaara xoolal damay onk comme yow ak kay parce que des fois mais mag ñi dañuy dugg si tata yi te war nañ di éviter loolu tam parce que wóorul mën nga dugg doo toog mën nga dox taxaw ba miir daanu wala leneen fekk da si boobu waa yow yaay tamit sa bopp bu leen dafa métti tamit ngay dem waroo amoo passe taxi waaw nooy def foog nga yëg tata te kaay ma xamal nag sama zaar gi bëgg a toog rek da leen jëral ñu dem ba arrêt bis ba fa muy taxawee jëli ji ka ñëw pote jug wala jug war a may keneen ma toog danga koy jëlee garantement passe dem jëli ji ko ba foofu ok bi kenn xamul li lan la donc yéen tam si ngeen bokk nee naa leen yéen seen biir émission Mayna Show des fois nag dañuy divertir dañuy waxtaan waaw voilà mais tamit boo amee oto mais tamit xaaral man loolu il faut ma la jënti ka xam ngeen man dama war a am oto wax dëgg yàlla ñi may seetaan di ma déglu waaw ñi ñuy safoo sax laay wax ñi ñu bëgg di ñu xool saa su nekk man dëgg xam nga tam des fois nga nekk si kii yi si bus yi di xat-xataloo waa dem télé ba nekk fa sol yére nga busonte ba tilim moo tax léegi damay jël sama mbu def samay yére su ma ñëwee ba fii door a sol sama yére mais xam nga bëggee ma ko noonu waaye nag tey il faut que ma sàmm mbayaan oto nag sàmm mbayaan oto daf ko jar jar na sàmm mbayaan oto yéen ñi nga xamante ne yéenay déglu yéena may seetaan parfois nga tardé ñu lay laajte waaw fay fu mu ne udul leen oto wax ji jeex ku am mbokk buy joxe oto wala buy lebale oto wala buy yow moom di wax si suuf yow moom di wax si suuf arrêté loolu ba pare waaye s'il te plaît ayca mu ngi noonu yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan mën ngeen woote 78 la 116 82 38 boo duggee moo wax la li nga xamante ne noonu ngay def fu mën accéder si beneen numéro boobu di 206 209 donc nag boo leen wootee teraanga yaa ngi fi li ma yor nii dama koy maye si kaw ngeen woote si 206 209 ngeen woote si ma may leen si lii ngeen woote ma may leen ko Nafika
Nafika Jamal accessoire compté leen ko benn si junni ñaar 20 30 40 mu ngi nii 40 40 50 50 60 yaa ngi si xolu gars yi de ah kay 60 waaw kay 70 noonu de 80 waaw 90 sitima 100 waaw 100 ñaari junni jeexagul des na lii yëpp lii nga oote nii rek allo may la allo ñu waxtaan tuuti ñu jox la lii yëpp ma daal di la koy xam nga li jar naa uti crédit jar naa uti crédit bu abba téléphone nag da nga uti crédit uti leen crédit ngeen woote am si lii lii jar na woote man dama naan ko tere ñu leen ko xoolal lii rek bi ma toogee keroog di seetaan TFM dama toog gis xaar bi ku oote ñu may la juróomi junni ku oote ñu may la juróomi junni ma jékki-jékki daane waa man xaama oote ma jël fixe bi téye téléphone bi ba ñema allo waaye balaa ñu may jox def na 5 jours xaw ma 6 jours sama jour anniversaire yaa dañ may door envoyé xaar bi si beneen transfert d'argent yi am donc nag ñun duñ def loolu ñun da ngay woote léegi ñu sànni la ko léegi ñu duñ la ba dañ la dem après dañ leen la woo nga toog 1 2 3 jours 4 5 jours ñu doog la woo woote naa ko yow nag may nañ ma xaalis nag de wax dëgg yàlla donc yéen nag boo leen si bëggee da ngeen war di woote boo leen wootee rek incha allah ñu daal leen si may mais yéen ñi nekk si ligne bi da ngeen wàcc tuuti may ñeneen dugg parce que boo leen ko bëggee waaw boole leen si tissu yu baax yi xoolal lii xam nga yi xeetu baax amul fenn fu dul Jamaa TV waaw ëpp na yu baax yi ñu boole leen ko si xale yi tamit seen i cadeau yaa ngi nii nam nañ foo kay nam nañ foo te man dama leen di jox waaw tey moom bu ñu wootee ku am doom wax ma am nga doom ma jox la si cadeau yi parce que du ma ko téye fii parce que dafa am yeneen yoo xamante war na ñëwaat suba donc bu ñëwaatee suba rek ñu daal di koy defaat rek comme ni nga ko defee woon donc mu ngi noonu yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan woote leen ak foo leen man ci nekk boo leen wootee di ngeen dugg boo leen duggee incha allah lépp lu fi seen wërsëg muy tissu di cadeau yi di lii moom xam ngeen ni mu demee bi moom tirage la moom ndax plaque or la xam nga lii buñ ko tiragé kii ëpp lu mu woote si télé bi moom la ñuy woo ne la gañe nga ko nga ñëw ñu takkal la ko nga daal di ñibbi nànk sa kër jour fête bi jot nga jël ko takk ko boole kaax sa robe bu baax mbaa nga boole kaax sa balage bu baax mbaa nga def combinaison bu baax jël veste teg si teg ko si takk sa talon yu baax foofa wàcc ay ci régi bu baaxee rek balaa keneen di ñëwaat nga jox ñu ki nga xamante ne moom mooy ku may jox sax jox ma Ndiolé Tall jox ma Ndiolé Tall ma daal di koy jox Mati kooku nga xamante ne moom mooy borom ñuulaayu kaaba gi Ndiolé ñuulaayam lu ne la man Ndiolé man ñuy dama koo bëgg donc may naa képp koo xamante ne rek ak choco may naa la ko may naa ko ñi nga xamante dañuy woy seen jëkkër choco vanille ñi naan moom banana ñi naan bébé ñi naan papa ñi naan mon amour ñii di wax leneen ak leneen may naa leen ko ayca Mati koo koy may man kay may sama séeri waaw Moussa wan tukulóor séeri Moussa waaw man ka kay may baaxkat boobu xam ne moom ma teree dof baax si man macha allah bëgg ma suturaal ma yërëm ma dëgg la te góor bu amee yërmande rek jeex na kese loolu la koy góor na la yërëm yërmande da koy góor barki yéen ci bi góor bu la yërëmee rek jéem na dëgg la sant yàlla bi ma amee ku ma yërëm dëgg la ku ma respecté macha allah place xam maay kan macha allah ay ke jox nañ ko dëgg la fleur yi baax la yor dëgg la cool na baax na yiw na tabe na dëgg la loxo si poos la dëgg loxo si poos donc Moussa yow dinañ déggante kon Mati moom il faut loxo si poos boobu moom waaw loolu dafa baax si góor nag dafa baax si góor wax dëgg yàlla ay dina laaj rek ngay ko tam loxo bi fii la ñëw portuma ayca mi ngi noonu régi bu baaxee rek nga daal di jox Ndiolé Tall bi nga daal di koy may képp koo xamante ne rek yaa ngi bëggante yaa ngi ak sa amour yaa ngi ak sa borom kër jox nañ leen ko yéen ñëpp ak ñu dem jëli ko léegi ñëwaat si plateau bi everything, you know I love you. Su bëgg naa la te nga xam ne bëgg naa la. Fani fani nga sama su fani nga. Filal de ko di riig sa digg ñu dox daje. Fani fani nga sama su fani nga. Yaay sama lamp may sa contact ñu dox daje. Fani fani nga sama su fani nga. Baby di la fëgg sa dënn bi di la gaaw nga man yow laa nag. Fani fani nga. May ko
ma lii lan la sama ju mu naan la tëddal bu suba ak jàmm ma réglé ko fani fani nga sama ju ko fani nga ana tukulóor yee ana yu mu aysa ana tukulóor yee ana yu mu aysa ana tukulóor yee kooku nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Ndiolé Tall mu daal di way à gàccu way mbëggeel way lépp loo xamante ne rek bokk na si biir moom Ndiolé dañ koy nuyu baax a baax di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm doon ko may baat bu wér ndax comme ni ma koy waxee waykat yi bëri nañ Sénégal lool jigéen ñi waykat yi bëri nañ lool mais c'est très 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 rare ngay dégg Ndiolé si yenn yu ñàkk fayda wala mu am ay yoo problème yu sew jamais man bi ma day nekk dégg Ndiolé Tall ba léegi masuma ko dégg si yenn yi moo titi ñoom Kumba Gaaw la ñoom ñëpp moo tax ay décembre moo tax nag jar nañ bàyyi xel si li nga xamante ne moom la ñuy def mooy li may wax toujours nee naa jigéen boo ko nekkee dafa ay valeurs yoo xamante dafa war nekk si yow benn waroo ñàkk fayda ñaar waroo bàyyi sa bopp lu neex waay def wala lu neex waay wax troisièmement mooy ko waroo kudu tànk fu ne nga dem fa mu ngi noonu mi ngi noonu fu ne ñu la siy dégg ni di nga nekk télé di liggéey mbaa nga nekk di way man kii di Titi kii di Aïda Samb moom dama leen naw dëgg la ndax dañu am classe personnalité am fulla am fayda surtout Aïda Samb kooku man dama ko bëgg man ndax dafa am jom dëgg la teel a dimbali ay waajuram waaw dëgg la kooku moom beneen affaire la macha allah mu ngi noonu donc dañuy moom dama ko def fii sama xol dëgg la da koo bëgg man dama ko bëgg laal yoon kooku may waykatu bàjjen maa xadi madame Thiombane maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu waale bu baax a baax may ne xale ba tey laa bëgg Titi man dëgg la macha allah nuyu naa baax a baax bàjjen Mariama yaay Mama Ndiaye maa ngi koy nuyu aussi madame Thiombane yaay mami maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp nuyu aussi sama yaay mais soxna Tine maa ngi koy yaa baax a baax nuyu ñoom taa ami nuyu waa kër ga yëpp nuyu papa yu ndaw yi papa Assane ak papa Ousseynou ak nga xamante ne moom mooy papa Lamine ñoom ñëpp ziar naa leen bu baax a baax jël leen seen wàccu waay waaye daal comme li may wax nee naa képp kuy jigéen xoola fi ngay teg sa tànk xool la ngay def ndax lu tax parce que ëllëg du añ du reer mais lu mat a sóor la te dafa am loo xamante ne dafa rafetul jigéen di ko def wala mu koy nekkee ñi ngi di ko gis mën nga nekk télé di liggéey mbaa ngay nekk fecckat mbaa nga nekk woykat mais dafa am loo xamante ne du sa warugar pour nga dugg si ndax boo si duggee ëllëg tey sama doom mën na am doom man mu nekk maamam nekk màgget ba bëgg a dee mu génn ñu xas ko ne ko sa yaay moo daan animé moo doon def nangam wala moo fi suma ko wala nangam tey nga dem tapé si internet bi gis ko gis lañ doon wax wees na moo tax booy def dara da nga si ànd ak sa xel nga defee ko ak xel te bañ ko defee xol mu ngi noonu liggéey mën nga ko bëgg di ko def li la war lépp mais dafa am loo xamante ne moom mooy limite bi mooy lépp donc nag ñu ngi ñaan jigéen ñëpp nag kasi ne ñu bàyyi xel bu baax a baax ndax fee 31 bi te mu ngi ñëw ma te lu ne la ñuy gis xool xale yu ndaw yi baax dëgg waaw am na importance xool xale yi surtout pétale yi des fois nga taal pétale xale yi ñëmi nañ bët mu taal kër
loo leen wax ñu mer. dëgg la sànni ay loxo. ñu ngi noonu seen yaay dafa am leen bëgg. lu baax lañ leen bëggal sama yaay dafa daan dóor ba di ma diri. dëgg la ak seen mag yi. soirée bu ma dem mu ñëw fa. ah kay dem fekk dara. dafay def soirée mu fekk kaw mu ma may. déedéet. di ma jël si kër ma tiré ko. ah kay. pour lan bañ soirée ma daw dem sama kër papa. dëgg la papa di ma lan la ba sama yaay ñëpp di dem mu ne doo dem. dëgg la mais xam nga lu bëggal dëgg la xam nga lu bëggal mooy lii tey mu ngi noonu. moom code du nga Mbass Diagne moom. dëgg la. soo wax si yow damay sama xol day sedd. dëgg la ndax macha allah maa ngi sant yàlla su ma melee nii tey yow la. dëgg la kontaan naa bu baax a baax a baax. dëgg la ndax jàppale nga ma. dëgg la. suturaal nga ma. dëgg la teral nga ñu. ñun ñëpp dëgg la kii fu ñu maruñu raflew ñu. dëgg la dëgg la ñaan ñu kenn. dëgg la mu ngi noonu donc xale jigéen la ñuy ñaan di leen waxaat encore une fois que ne fête ak lu mu neex neex dafay jeex. ëllëg nga war a doxiwaat say soxla donc dañuy ñaan képp koo xamante ne jigéen nga bu la feet tax nga ñàkk la nga yor bu la feet tax ngay joxe sa bopp ndax yére bu feet tax ki la bëgg ku la bëgg dëggantaan du la laaj sa bopp góor bu la bëgg du la laaj sa bopp jamais de la vie ndax xam na lu mu bëgg si yow te xam na la mu la war a def ëllëg donc ñun ñoo war a am fulla ak fayda ba benn góor war ñoo tiim duñu yàpp loo am mu doy la il faut nag jigéen ñi yéen jigéen ñi laay waxal il faut ngeen ubbi seen xel ubbi seeni bopp xool bu baax fi ngeen te seen temps am na ñoo xamante ne nag dinañ ñëw parce que jigéen fu mu nekk góor dafay ñëw donc bu ñu ñëwee yow boo leen dégloo rek di nga xam ndax kii foo ko indi mbaa dëgg ko indi bu dee dëgg ko indi boo nee ba si biir di nga xam carrément ndax kii lu mu doon woote lu mu doon wax si moom dëgg la wala du dëgg donc nag feete bu ñëwee nag lu ne ngay gis parce que des fois ma dégg ndeysaan tonton Moussa daan wax naan feete rek la bali di bari te bali balaa ñuy génn foog ñu dem ba côté juin juillet parce que décembre wala nga 14 février ñu si bëri 14 février la ñuy yàqee seen bopp ñu si bëri décembre la ñuy dem def lu leen neex ndax ay feetu leen mu neex mais yow boo bëggee feet na la waaye fekk seen kër mu jeex tak waaw dërëm sax day noos loo am noos barki yonent bi loo am noos donc nag bu ñu bàyyi suñu bopp mbaa ñu bëgg xaalis mbaa ñu bëgg yére mbaa ñu bëgg dàll ba tax ñu def ëllëg li ñuy réccu tey xale góor yi bu kaay ma xamal la dara man awma xale bu jigéen wax dëgg yàlla man boo ma li ma gisee man cundum maa nekk ki ma doon àndal ñaari laa amoon comme xarit bi ñu nekkee xale ba léegi ñooy ànd kenn ki mi ngi Italie ki ne seen Chéri Omar Diagne maa ngi koy nuyuwaale baax a baax keneen ki mooy Fandiaye moom mu ngi këram di sëy may itam maa ngi sëy yow samay doom donc dafa am loo xamante ne képp koo xamante ne jaaga si ndawaan yooyu waroo di bàyyi yeneen di la dugg man ñooñu laa am à part loolu ay xale góor la daan toogal ñu nekk suñu côté ñu may waxtaan ak man may déglu ñu may wax góor lii góor la foofu nag laa ubbeekoo avant may am ay doom wala may am jëkkër avant loolu yëpp dama doon toog ak ñoom Tidiane ñoom Badou Diop ñoom Yamar ñoom ñëpp ñoom ngi noonu ñoom laa daan toogal ñoom kële Mam Youssou ak ñoom Albe ak ñoom Tuuta ñoom ñëpp xoola maa fa nekkoon jigéen nekk fa xale ñuy toog may toog seen biir bu ma toogee rek ma daan yedde may xale góor nangam wala xale bu nii nangam dañ daan wax daal ba yow foofu ngay ubbeekoo man looloo ma yee si àdduna ba tax na du ma toog góor di ma def lu ma neexul mbaam góor di ma jox pour leneen déedéet bu leen ko nangoo ne leen seen dignité gënal loo leen am feet man wax dëgg yàlla feet mati lu tax ma yàq sama dignité man xalaatuma ko si ñun réew day jeex mu ngi noonu te du am benn sens sax amul sens parce que ñoom ñoo degee yow ëllëg xoole la ko yow boo jàkkaarloo ak ñoom doo leen mën a xool parce que doo dox ak la tête haute mu ngi noonu donc surtout lu mu yéex day ñëw bu ko suñu borom tuddee day ñëw kenn mënu si dara bu la nit bu ñu wax voilà bu ñu yàkkamti nañu jël suñu temps donc yéen tam am ngeen si wàll damaa bëgg ngeen jël seen téléphone bi ngeen sàjji ngeen woote leen 78 la waaw 78 la 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi boo leen si duggee ngeen woo ma su ko defee rek ñu daal di koy waxtaane lu si mënti am rek ñu xool donc boo leen duggee aussi am ngeen fi ay cadeau xale yaa ngi fi yëre tissu itam mi ngi fi jeexagul te suba incha allah dinaa renforcer waat li ma fi indi fan yëpp romb na ñaar fukki mbubu di dem waaw romb na romb na 100 mbubu di dem man presque 100 yi ma indi ma ëpp na 100 li ma xoolal lu mu di si des te damay dem di jëlaat di indi man loolu su ma demee ba mu paree jeex damay dem chargé waat indi waat ñoo teg man loolu laa leen tamal te loolu laay continuer ak yéen dëgg la surtout dëgg la te dañ may ñaanal ndeysaan dëgg la
te dafa am ñoo xamante dañ lay seetaan di la gis dinañ la gindi si numéro ba am ko ne la ah doom man kat fële laa toogoon dégg say wax loo mënoon def yokku ko loo noonu ñu ngi lay ñaanal yàlla maa ngi ñuy baax a baax Tamimi Diouf mu ngi fii si terrain naar yi maa ngi koy ziar baax a baax ziar nga total sa fii wax dëgg yàlla ñeneen dañ lay yéene lu baax tellement que boo defee geste bu ndaw sax dinañ ne ah macha allah yow xam nga di nga am lu baax nag sa yaay liggéey moo tax ñun itam suñuy yaay war na leen delloo njukkal bu baax a baax bàyyi leen xel bu baax a baax lu ñu am bokkook ñoom am na solo macha allah donc Régis bu baaxee rek nga jox ma keneen jox ma Pagaye Mbaye ñu dem jëli Pagaye Mbaye bi ñu daal di koy jox képp koo xamante ne fan sa Pagaye Mbaye nga di ko bëggee yow itam maa ngi lay jox li nga xamante ne moom mooy Pagaye Mbaye bi ñi nga xamante dañ toog ba extérieur jàkkaarloo ak ñun di ngi seetaan jox nañ leen ko bu baax a baax ma di koy jox loolu fépp waay nekk rek jox nañ la ko di ko jox ñi si biir kër yi waaw ñi di préparer fête yi préparation fête yi dëgg la Aïcha mi ngi noonu Régie bu baaxee rek nga daal di ma koy sànni ñu daal di yàggaayuwaat comme daab Aïcha mi ngoog Kumba Gawlo li nga def ci aar bi gaa yi gis nañ ko la diva dañu war a fecc ay ma ambiance ko ñëw na sama ambiance daa bokk ak seen ambiance waaye da nga weddi kaay fii xool li ma génne ci pourtant sax dama ko jëlee naturellement duma forcer kat duma dundee yëfu jàmm doko tëggal ñu fecc tëggal ñu fecc ku ci de soxlaa Dakar ku yëngaanu ku Pagaye Mbaye soxlaa micro ku yabu waajal toog ko fale Yaya Touré Samori Touré mooy sa maam Alboury Ndiaye sa maam la dañu war a fecc yow tournel bësal la ilaha illallah Baye Mbaye yóbbul xale bi cik rekit dikit dadaj doro rek na yëf yi neex na neex a neex Te bàyyi joor li may bi maa ko moom duma ko bàyyi
doone ku ko ci bëgg dangay liggéey booy Uray Cissé naka sa dugg daa taalibe Seex bi góore na Uray jamaanu war naka sa dugg daa ma sekk transitaire bi borom Pikine yëngatul sama yaay ji awaña député la moom jàmbaar la moom kay fii na neex yegsil na neex dafay liggéey di dimbalaate bu bul daray coow borom dali foor foo ko fekk dafay liggéey booy wax dëgg yàlla macha allah kooku nga xamante ne moom mooy Pagaye Mbaye moom tam wax dëgg yàlla mu daal di way lu neex macha allah moom dañ koy ñaanal baax a baax moom tam baat bi gën a wér moom Pagaye di ko ñaanal carrière bu gën a gudd ndax macha allah gis nga Sénégal dafa neex xam nga lu tax parce que tey da ngay gis nit nekk stress di jaaxle mbaa mu am lu ko metti day romb dégg benn son rek kontaan daal di kontaan xol bi sedd te des fois nga teg son way bi nekk loo xamante dafa yeete mais yow doo déglu musique doo déglu li ñuy wax paroles yi li la si neex mooy musique bi kese si suuf loolu kese moom ku nekk li lay yëngal ku nekk li la neex mati mi ngi noonu ñun daal yal nañu yàlla mos a stress amiin baaxul indi cardiaque indi goitre wax ki yonent bi feebar yi bon yooyu yal nañu ci yàlla musal daal jigéen ñi rek lay dal pourquoi nga nangu ko tamit jigéen rek pourquoi tam ñu nangu loolu fii libéré dañoo mën a denc il faut que libéré waaw dégg naa dëgg nag libéré leen ko. libéré leen xol yi waaw nañ libéré. waaw sinon du baax. ñuy góorgóor di muñ. yàlla baax na lu mu yàgg na si àddina waaye ñu muñ rek métti na torop dëgg la de. nga gis ay nit yu am lu leen métti torop amuñu fenn fu ñu ko jooyee. dëgg la. billaahi dañuy obligé denc ka loolu te denc baaxul. da ngay am sa xarit. denc baaxul. ku baax. nga waxtaan ak moom mais des fois nag léegi kenn ñemeetu. léegi kenn ñemeetu ko. koo waxal mu dem ñëw na tey. waaw yéen a wax li ma wax. billaay ndeysaan wëral la nit da nga am bàmmeelu biir. dëgg la wëral la fépp di dencal nit ki ay problème am. mi ngi noonu mais la nit wax rek balaa muy génn nga taal ko. ñaaw na te des fois nga gis xarit sax. nga nekk sa néegu sëy am sa xarit boo xam te ne amul jëkkër ngi waxtaan ak moom sa néegu sëy di waxtaan ak moom li am mu jaar ndànk ci suuf dem ànd ak sa jëkkër doo sim boo ko lu mu lay wax ay xarit kese lañ bokk ngeen day ak baay mu jeex tak mu xam sa point faible wóorul de loolu jaaree foofu sa jëkkër jël ndànka loolu te doo xam nu mu def ba téye ka fekk am na loo ko wax loo xam ne bàyyiwu sa xel dëgg la te li mu dal bëri na man mii si ñu mu dal si laa bokk déedéet waaw may bu wax li parce que des fois dafa am ñoo xamante ne na bëgg ma sa bopp xoola dafa am ñoo xamante ne gis nga tey jii moo tax léegi man du xarit du àndandoo du dara man cundum parce que da ngay gis jënd ki def ko comme sa bopp di waxtaan ak moom li am ak yooyu yëpp mu jékki-jékki rek tourné bul bi jàmbur yi ay waay arrêté leen bàyyi leen dangu jëkkëri ci man moom ku bëgg na jël man boo bëggee ñoo wax ma man dama takka ak kay doxaan gi lay bañ looloo ñaaw nag waaw looloo ñaaw li rafet mooy dama boo bëggee takkal waaw da koy suturaal ndax mooy yaaji moom bi mu nekk yàlla boo am aaw bu baax bi mu nekkul dara mu woon ba tay doon dara tay dëgg la da si baat waaye aaw tam il faut ñu góorgóorlu ndax aaw bu baax moom si ñoom ni bay kaani lañ foog ñu leen utal ñaar ndax des fois ndeysaan xam nga xadi mu ñoom Nabou Sarr man xadi moomu dama ko bëgg xam nga xadi mooy jabaru élage njëkkee Nabou Sarr la xadi moomu day sëy si kër waaye àdduna gi yëpp xam nañ xadi nu mu mel ndax mbaaxam ay njëkkeem du ñu toog fu ñu koy yàqee ay njëkkeem du ñu toog fu ñu koy defee lu bon boo ko liggéey mu ngi noonu moo tax jigéen gorom la mu ngi noonu moo tax jigéen boo nekkee si kër del defar joral sa puso ni ko nongoloo waye woon del ñaw yow loo fekkoon mu xotte ko sa jëlaatal degale nga ñaw loolooy sa rôle ndax tuub du wees dëgg la waaw tuub du wees waaw du wees changé dëgg la waaw lu baax daal mooy war a mujjee mu ngi noonu moo mën a mujjee nga bëgg a dëkk si lu bon dëgg la baaxul yal nañu si yàlla musal waaye de wax dëgg yàlla de ku fi am aaw bu baax nga di ko sàgganee bu mu rëcc la non dootoo ko defati bu demee sax yow après da ngay am problème kay xam nga lu tax parce que bi mu la amee téewu la ni mu la war a téewee tey yàlla def mu am leneen dem si leneen kooku téye ko jàpp ko comme jamaa yow da ngay réccu di taxaw nga bàyyi ko mu dem parce que yow gisoo woon valeur yooyu si moom mooy tax ñu naan jigéen boo nekkee si kër jéem a la góorgóorlu ndax boo defee lu baax foofu bala buñ la bàyyee boo génnee waa tamit lu baax loolu lañ lay waxalaat ku ko dégg day bëgg nga nekk jabaram mu ngi noonu ñu koy lépp barki yonent bi lépp la ñuy gis lépp am lu ñu waxtaanee daf fekk joué nañ ko théâtre série yi
mu ngi toj xale jigéen ñi léegi série yi la ñuy xool xale yi ndaw ndawaane léegi foofu la ñuy roy mais nag Maty dafa am série yoo xamante ne moom day yàq xale nu ñu def xale yëpp koy seetaan ñëpp koy seetaan mais tamit wax dëgg yàlla loolu moom wax nañ si ba sonn te mënu si dara xamuñu nag nu mu demee waaye wax nañ si ba sonn mais daal dafa am yoo xamante ne xale lu mu gis loolu lay lu mu jàng lay tari man moom sama doom moom tey jàngi école su wàccee su gontuwul alxuraan la jëm su wàccee alxuraan bu wàccee ma teg mikki te tuuti la siy xool waaw du si basé wu mais xale am na loo koy tàmmal dëgg la jéem na xale bi nga seetaan télé dañuy def internet fa lañ koy taal moom xale booy wax seetaan ko du la faale dëgg la mën naa xëy nga teg ndékki ndékki dëgg la mu si téléphone bi wala mu si dëgg la añ du añ te doo xam li muy def kii di bëggee téléphone wala naa nga fekkee yow xamoo la sa nekk amour doom boobu waa téléphone fekk yaa ngi lor xale bi day na waar yar leen xale yi moo tax ñi am doom bu jigéen suñu zange dañoo nar a sonn sa fit danaan tëf billaay da ngay dégg dara rek wala barki dem may déglu télé xale bu am 14 ans ñu jox ko kooku jox ko benn xaritam xaw ma lanam la xale bi ba borom kër gi da ko yàq ba mu yàqu rey ka du dégg nga rey ka xoolal loolu dañuy xool xale yi lu ne lañuy def lu ne lañuy def yàlla ngi si yàlla musal yàlla sàmmal ngi suñuy doom loolu jar na ñaan ba tey yéen tam man ngeen daal di jël seen téléphone ngeen daal di woote man sama téléphone tey lan moo si am parce que loolu mënul nekk ménage du daw kenn di woote loolu mënul ne c'est impossible loolu moom c'est impossible xaw ma ne du am si téléphone bi waaw xoolee ma téléphone bi lu si am ndax man su amul xaalis sax nga gis fi lii kese sax ñii dañu daan woote mais tey xaw ma lan moo xew nag ba tax tey dégguma ñu bëri il faut ngeen daagi dugg yéen tam ndax si ngeen bokk sama ligne dara amu si ñi di woote ba léegi ñu ngi woote ñi di woote ñu ngi woote donc yéen itam dugg leen ndax si ngeen bokk yow yéen koy neexal de kay ñoo koy safal loom sax kaay ma xamal nag ñun bu ko ñu ko safaloo sax ñu safal ka gis nga nii dañuy émission ba mu deex ay ca mi ngi noonu bu baaxee rek nga daal dañuy jox kooku di Ami Socé Ami Socé nag jot na fi am bés fii si Wakaam ñëwoon na fi tëgg fii lendemain tabaski je pense c'est avec xale Ezo waaw mooy ki ñëwoon monument doon def Ezo ak kii bi yaa ngi koy fàttaliku ngoyaan bi amoon monument te ñoom Papa Gueye kii woon ko organisé woon ko Ami Socé moo fa ñëwoon donc moom dañ koy nuyuwaale baax a baax ma bàyyi régi bu baaxee nga jox ñu Ami Socé taaw yeen si biir ñëpp a ngi si biir ak ñu daal di koy jëm ñu may ko suñu bopp daal di demande léegi ñëwaat si plateau bi Langal naa la Abdourahmane
Matar Ka lay maamam yow Awa Daraame laay na taw baange ñëwaay bu yaay jaaxle ndeke taaw lay woo waay bu baay jaaxle ndeke taaw lay woo waay taaw bi bëgg yaayam yërëmi rakam kookoy kan Abdourahman bàyyi ma boone Abdourahman wooy dale taaw la Awa Daraame laay taaw baange yaa njëkk a nekk ase ñaa jëkkër baka ñaa ba soosi ne Abdourahman moom taaw la Awa Daraame laay taaw baange ale jaayooy ale jaay la waaye Abdourahman ale jaay la wooy dale taaw la Abdourahman tarawale moom taaw la buur Kaolack la ale jaay la waaye Abdourahman la ale jaay la waaye taaw la Abdourahman tarawale moom taaw la waaye ale dale ale Abdourahman tarawale moom taaw la moom taaw la Abdourahman tarawale moom taaw la waaye taawu jigéen ba me rawati ne bu góor ba sama diplomate baange Aïcha mu ngi noonu Ami Socé mu way li nga xamante ne moom mooy taaw may ke ni may nañ ko de képp kuy taaw may nañ ko taaw yëpp may naa ko sama bopp ndax man maay sama taaw yaay mu ngi noonu Aïcha mu ngi noonu may ko aussi Pape ndax moom mooy taaw bu góor moom tam sama rakk la mais moom mooy góor bi gën a mag kër ga maa ngi koy jox bu baax a baax di ko jox képp koo xamante ne taaw nga duñu ay taaw yu taaw waaw yu taawee ko yi nga xamante ne dañuy xëcc ba sonn waaye ba ci dem 24 la mu mujjee may ay koppar yu bari dëgg la macha allah macha allah dëgg la yal na yàlla yokk sa jàmm amiin yaa rabbi Aïcha mu ngi noonu yéen ñi di seetaan nee naa la képp kuy taaw rek jox naa la ko bu baax a baax jox ko taawu maire yi am na maire yoo xamante ne ay taaw lañ te ay maire lañ maire yooyu tam may naa leen ko man sama ay caat la caat waaw xam naa kontaan ngeen nee nañ caata dàq nee nañ caata dàq nag waaye nag ñaar yëpp benn la man je préfère ñaar yëpp taaw caat pourquoi pas Aïcha mu ngi noonu ñu ngi nuyu baax a baax suñu PDG bo PDG Jama TV ñu ngi koy nuyu baax a baax actuellement moom tamit mu ngi si waar wi di liggéey bu am solo ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko jox wàcc waayam fa mu ne di ko ñaanal yaa defal ko jàmm mu ngi bisiwaat si jàmm ak salaam incha allah donc nag comme ni ñu leen ko waxee woon nee naa leen ak Mayna Show dara du yomb ndaxte pardon chaque jour ñu ngi ànd ak yéen di leen defal li nga xamante ne moom mooy émission bi donc nag des fois waaye nag kaay ma xamal leen lu bees Apollo xewaat na waaw Apollo daa xewaat na falaayam waaye man nag samay bët dafa fiir may nga Apollo rek da may teel a wax Apollo daal xewaat na parce que man dafa mel ni barki démb ak démb moo ma tuuse woon ba tax ñëwuma woon commencé waat na donc dañuy wax xale yi yaay itam ñu xoolaat xale yi bu baax a baax parce que comme ni nga ko waxee décembre ñëw na te xale yi dañoo bëgg foom pétale pétale dañ koy taal te dañ koy taal fu mu leen neexee donc dañuy wax ñëpp même ñi di jaay bu ñu leen jaayee sama ñoom yaay bu ñu jaayee xale pétale dañuy war a jóge ba foofu feneen fu ñu ko taalee parce que mën nga ko taal fenn baa nga taal ko sànni ko mu jàpp foo xamante ne ay yiree fa nekk baa mu ay mat laa tuuti mu lakk kay mu ngi noonu foofa bi yëpp ba lakk foofa tàkk nga indi problème si pétale ndaw nag bu ndaw mën naa taal dalay lakk mu ngi noonu donc il faut ñu yaay yi bu seen ñu doon bëggee pétale ñu jënd ko wan leen fu nga xamante ne fa lañ koy taalee fu sûr foo xamante ne da jege kër du jege aussi gaz parce que am na ñoo xamante ne dañuy fekk seen gaz yaay tegu ñu jël seen pétale di ko taal si gaz te boo ko mën nga taal mu boobu mu ànd ak gaz beeg lépp àndandoo ngeen jaare fa moo tax kenn ñaanul loolu mais dañuy wax bu baax a baax ngeen am surveillance bu baax a baax total nag si xale yi surtout xale yi ndaw yi dañoo bëgg foofu pétale teg fu mu nekk nii wax dëgg yàlla am na loo xamante ne mën nañ ko fowee am na mënuñu ko fowee xale yi am na ay pétale yu ñuy wax dërëm teg ñi nga xam ne da ngay jël tàggi suuf rek mu lay tëf waaw loolu neex na li am licencié mooy yow taalal rek léegi doo dem si gaz bi boobu moom baax na ku ko mën a jënd sa doom nga jënd ko mais yeneen yi yu ngande yi bu leen kenn jënd xale yi ndax mën naa indi jéeya boo xamante ne chaque année nag ñu dégg diw lakk na dee na wala diw sànni nañ pétale këram
lakk na ay waajuram lakk nañ ay doomam lakk nañ wala diw sànni pétard mu yem ak gaz bi foofu explosé mu yàqu sax ñuy moytu waaw monument bi surtout te kaay ma xamal la monument bi dañuy taal mais ñun tam ni ñu koy sànnee baaxul parce que di nga taal pétard sànni ko foo xamante ay nit a fa nekk boo taalee dal def leen ko si digg bi nga xamante ne fa la ñëpp di taalee foofoo gën mais bu leen jël pétard di nga sànni nit ñi nga éduquer leen toog ak ñoom di wax di kii ñu ànd ak xale yi sax ñu ànd ak xale yi sax bàyyi ñu groupe rek ñu ànd ak xale yi bu ma ànd ak pucc pucc yi nañu dem monument jour boobu monument day rëb day bëri nit kaay ma xamal la kaar yi fu ne lay jóge dañuy gaare suñu koñ ba bëri po déedéet man dama naa waa man lu tax man bëgguma monument ñu ne ma danga fi dëkk da ngay loolu gis la ay ñoom dañuy jóge ay xool ay Jurbel ay sañse nag ay sañse waaw make-up bu nag ñi ñëwuñu fii make-up bu nag ñu ne ma yow fii nga dëkk ah kay fa lañ waaw yow génnoo naa yow ñi oto fële ay Kaolack ñëw si monument waaw ay Jurbel fépp la ñuy jóge man damay gis kaar ñu bind seen tur dañuy bind kaar dañ si bind Jurbel yi ñu bind si Kaolack man su ma ñëwee damay ci damay xool affaire ay rajax ma pare dañuy sañse solo ba mel ni ku jëm xew yàlla bu korité wala tabaski jot damay mer damay toog tëg palanteer bi laa naan nii dañuy sañse suñu mbokki Pël Fuuta yi rek ñoom da bu ñuy dem monument dañuy bind dangay tooñ papa yaay doom bébé moni mini petit petit ñëppay dem yàlla bu ñu sañ si nag sol ay talon nag da sol talon yi kii nag rosa wu xonq cur nañ bëgg yu xonq rosa waaw suñu mbokki Pël Fuuta yi ñu leen di nuyu bu baax a baax ndax ñoom tam macha allah samay xarit lañ man mi pël laa de waaw samay xarit lañ waaw dëgg nga may tooñ pël nga dëgg la maa ngi jéggalu donc foofu mu nag mi ngi noonu dañuy nuyu pël yëpp di nuyu alpulaare ak Pël Fuuta yi ak pël yi man dafa mel ni bokk ba damay dégg Pël Fuuta dégg alpulaar dégg pël ñoom ñëpp race bu nekk rek ñu ngi leen nuyu baax a baax ñu ngi nuyu aussi waa Guinée Guinée Conakry Guinée Bissau ñu ngi leen di nuyu baax a baax nuyu waa Bamako nuyu aussi waa Mauritanie waa Gambie waa Maroc Belgique waa Belgique sama dëkk nag waa Maroc waa dëgg la il faut nga nuyu waa Maroc ay ka dugg si gaaw dëkk bu neex dëkk bu neex a ngoogu macha allah dëgg la Seydina Mouhamed dëgg la def naa fa 1 an 4 mois mais jaaxlew ma dëgg la tumu rankew ma te lépp nag xoolal liggéey nday dëgg la day feeñ si dañoo kay dañoo baax waaw da ngay laaj ñu daan nekk kër ga nii xale góor dañuy ñëw ñoom ñëpp kër ga la ñuy ne dëgg la sama yaay ne lii xam nga tax ma koy def pour yéen boo leen génne doo leen sonn mais am ka ñàkk xam ba nga génnee man mi ma génnee ba ma ko dal na abbu ma lebu ma xiifu ma dëgg la barki Seydina Mouhamed dëkkax ndëk ñu baax dëgg la dëkkax faa Faat Bintu Aysatu Mamor Cheikh Koddu ñoo dëkkoon ñu ne ay nit yu baax ay magaa rakkale ñoonu dëgg la mais ñu baax lañ dëgg la macha allah téye ma ni ñu war a téewee seeni sœur dëgg la barki Seydina Mouhamed xiifu ma fa maruma fa raflee ma fa dama contrôler chaque instant mooy yoon billaahi wallaahi taala seex nag dama koy ñaanal kooku nga xam ne heure bu ne lay jóg di julli dëgg la man damay jékki-jékki rek dégg kaj ma ne waa kooku kal seex ay julli moom ay waay see baa doo joom ma déedéet yéen laay ñaan mu ne ñu baat nuyu ñoom jay na ba ñoom Xadi di nuyu ta Adama man daal ñoom ñëpp maa ngi leen bàyyiwuma kenn bu ma limee damay juum ñoom jibi marché Medina ñëpp maa ngi leen nuyu macha allah mu nuyu fa bu baax a baax Tata Marie ak Mbaye Gueye borom Belgique nuyu fa aussi Ndey Tuuti waaye balaa bi ñuy tàggatoo parce que bi léegi mu jot dañuy dem jëliwaat ki nga xamante ne kan nga may joxaat foofu Sidi Diop mu génnee way bu bees tax mu ngi door a génn 22h la defagum nii ma jël ko donc xaw ma nag ndax dinañ si koppa wala duñ si koppa on sait pas mais daal si dee ngi noonu jox nañ leen ko yéen fan si yëpp jox ko ki nga xamante ne moom mooy ñoom Pape Fodé ñoom ñëpp ay wàllu yée lañu waaye dama leen di wax si Sidi yee ji ay ci ma ci koo koy jox waaw loolu daal maa ngi koy jox sama bépp xarit la xamay xarit yi may àndal yëpp maa ngi leen koy jox waaw macha allah képp ku bëgg a Sidi rek waaw jox nañ la ko yow yaa moom mooy bi dëgg la ayca donc jox nañ leen ko ngeen daal di koy jël ñu daal di dem jëli ji léegi-léegi Sidi Diop ñu may ko képp koo xamante ne ñu continuer ay ak kon ma xaar nga jël ko Sidi Diop bi jëloon nañ ko de jëluñu ko woon ayca mu ngi woon foofu de moo nekkoon borom kii bu weex boobu bokk bu weex boobu noonu moom la xam naa danga ko xàmmee mais moom la de jëloon nañ ko donc bu baaxee kon nga jox ma keneen jox ma Tarba Mbaye mooy xale bi donc ñu dem jëli ji ko daal di ñëwaat léegi-léegi si plateau bi ay bu Tarba Mbaye baaxee rek nga jox ma ko le temps que ñu xool Sidi Diop bi
si ki nga xamante ne moom mooy doomu Moustapha Mbaye moom tam ñu koy nuyu bu baax a baax moom Tarba di ko ziyaar di ko jox waa ci waayam di nuyu madame bu baax a baax di ko ñaanal encore une fois carrière bu gën a yàgg ndax macha allah borom baax la moom Tarba bis bu nekk rek xam nga damaa lakkale man su ma xësee ba yor sama numéro da ngay am problème sa numéro su ma xësee ba yor problème dugg nga problème ndax chaque instant message chaque instant appel parce que loolu su ma ko deful li ma bëgg du ma ko am il faut que nag ngeen di bëgg di invitation yi dinañ ko respecté dama fàtte nuyu Koura waaw kuy Koura foofu macha allah mu nga ba Maroc ma koy nuyu mu nga ba fële Agadir sa Maroc ma koy nuyu bu baax a baax a baax dëgg la billaahi baax si ma di nuyu Ousmane Gueye Marrakech waaw Ousmane Gueye bu baax Ousmane Gueye dëgg la taan umundoy xam nga ka dëgg la tonton Ousmane wax nga dëgg Marrakech waaw di nuyu waa Rabat dëgg la di nuyu ñëpp kay dëgg la di nuyu Koura bu baax baaxkat bi këram laa wàcc dëgg la mu toppatoo ma macha allah xiif ma maruma damay lekk damay naan dëgg la macha allah ka ñaana bu baax nag macha allah di bisu bébé boobu mu am temps yi ayca mu ngi noonu maa ngi nuyu bu baax a baax aussi tonton Ousmane moom nga tudd ndax wax dëgg yàlla moom tam dama doon seetaan depuis OTV di ma encouragé di ma félicité bu baax a baax da ngeen naa ak moom nag bu fi mujjee ñëw macha allah donc comme ni ñu ko waxee rek ku nekk rek fa nga ne teg fa sa tànk rek incha allah boo ragalul sa kanam nga jëm donc dañuy ñaan rek ñoom tam la ñu gën a ñaan rek dayul la ñu gën a fàgg rek dayul macha allah ñu ñaanal ñëpp neneen képp ku génn képp koo xamante ne jóg nga sa dëkk daal di génn rek da nga am loo xamante da nga ko bëgg te boo demee aussi yàlla na suñu borom may li tax nga bëgg nga am ko nga daal di dawaat ñëwaat sa réew fekk si li nga xamante ne moom mooy sa njaboot ma nuyu baax a baax waa France nuyu fa tata Ndeye Rama bokk ak sama yaay ndey ak baay maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam borom Nice chéri tata tonton Adama maa ngi koy ziar baax di ko jox wàcc waa nuyu waa Mauritanie ñoom tata Ngone ñoom ñëpp tata Khady nuyu naa leen bu baax a baax tamit nuyu aussi bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa États-Unis nuyu fa tata Abis bu baax a baax maa ngi koy ziar di ko jox waa ci waayam donc mu ngi noonu dañuy daw jële gi Sidi Diop bi léegi ndax suñu ñëwaatee léegi dañuy def tàggoo bu dul tàggoo ba suba ak jàmm ndax heure bi dafa jot balaa ka nekk fële di woote naan heure bi jot na donc mu ngi noonu bu baaxee rek jox ñu boobu jox ñu biñ la wanoon léegi nii rek bu baaxee nga indi ko mu nekk lu bees tàkk ki nga xamante ne moom mooy ànd ak Sidi Diop daal di koy way moo tax moom tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax donc dañuy dem jëli ko léegi ñu daal di ñëwaat si plateau may leen ko ñëpp bu bees tàkk la nag ñoo ko njëkk a teg xam naa wala ñu bokk si njëkk a teg ay la ilaha illallah bi lay tey mu rugg ko ba mu nooy ngay ñaari bu rijee dafay neex ni rek la waaw kii du ko ci kii ko rabban na yaa bu njaabee dafay rafet moom rek la waaw kii du ko ci kii grand la xool naa ba xool li ma doon seet te gis naa ko bi lay mën a soq mën a wal neexu dañee ko gën Sénégal namoon nañ kii lay bay asay sa bay yaa ni ko dikkoon sala bu wadee foral lii sama yëf la foral ay waxe bu wadee foral booy man suma sàllar ñu ko foog dikk bi yëngu ki ko mën na ki ko jëm mënuñoo bokk yoon yaa ko mën di ko def kon léegi nga réew mi lu wax ji bari na fekk bat bi nangu jëlal fawal mu jur cuuf yaa ngi na tàngaram ni rek la fii c'est que mooy sa baay doy na muy sama ndey yaa ngi may tooñ yow bul balaat i booy xala màgg na bëgg nga ko jëlal bu wadee da ngay for bëgg nga ko jëlal na nga jël sa gàtt ba reer abu jëre lañ la indil waxkat yi ci réew mi maa leen di noppiloo lat fay ne la ndat mbaaw mbay jug bi li jàngaay jaaga borom bi ci barsin samba yaasin sëy nga def bawal biram ñaxana alan mbaam soo see nga des sa nar ñu ngi naan jiri ngi ci mbéy sa xaya nga lambaay dina nank borom yaay ju baax du fa xastalu dina nank ajaa do baay sama yaay di yey sama baay ciy lii maa ko moom booy su ma ne na nga def su ma nut na nga bàyyi maa ko mën di ko def kon tey ma bëggal leen am baax tëggal njàpp jëlal ma lii feccal maa ko moom feccal lii moo day mu neex ay buron yëfi maam la woon ran dikk na
ki nga xamante ne moom mooy mbay moomu génnee lii macha allah xam nga woy bi dafa neex trop mu ngi woy si ki nga xamante ne maa ngi si dégg turu Ndeye Ndiaye Bana yaa waaye dafa am lu em Ndeye Ndiaye Bana yaa man mii dàquma fecca Ndeye Ndiaye su mu mënoon sol li ngay sol mën a teg li ngay teg ba taxaw fa ngay taxaw waaw ok kon nga xam ne mënoo ma fi dàquma fecca xam nga des fois damay tëdd damay jooy mais man pour la rek man ñii di ma dàq fecca nii mati nag mati bàyyi ma waaye mati yow tamit bàyyi li ngay def yow mën nga man maa mënul man mi mati mën nga fecca li ma man may mati yow tamit daal fi xam li nga def maasa man kay man rek kay jaxase man rek maa fiy jaxase muy noonu donc dañuy waxaat encore une fois yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a dugg ndaxte maa ngi pare tàggatoo lem leen seeni téléphone téye ko jël crédit bi téye ko jusqu'à demain ndax suba am na incha allah donc comme ni ma leen ko waxee toujours waaw xam naa tey wala ñu xalaat ne am parce que démb dama dawoon démb ñëwuma li ma leen wax sànq ñu naa leen polo ji dafa xaw a kii mais moom laa xawoon a laal noonu rek mais ça va donc dañuy daal di jox di dage suba incha allah balaa boobu rek ma daal di bàyyi mati mu daal di tàggoo ba suba incha allah donc ñun tam ñu daal di lay wax ba suba incha allah waaye balaa boobu dama koy jox moom mu tàggatoo ñu daal di ma jox benn clip ñu daal di koy may ñi nga xamante ne ñoo toog ni si ta aja mati lay tàggatoo waaw di nuyuwaat ñëpp rek ñu doon seetaan yéen ñëpp ñu leen di nuyu ndax temps bi ngeen am duñu seetaan ñu ngi leen si remercier bu baax a baax a baax ndax nit ñi amuñu jot mais ki am jot ba toog di la seetaan kooku amu fayam ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp gudd fan ak wér ak bonne fête année ba bees bi ñuy dugg nii yàlla nañu si dugg si jàmm ak salaam génn si alhamdulilahi rabbil alamin yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp amiin loolu laay ñaanal ñëpp amiin macha allah mu ngi noonu donc nag man ma amoon mbégte bu baax ak contentement bokkaat ak yow plateau bi tey di la remercier bu baax a baax si disponibilité bi remercier aussi ñi nga xamante ne moo jàpp si liggéey bi déedéet bu ma remercier man bu ma remercier ma jàpp si rek ngir yàlla bu ma remercier bu ma remercier ngir yàlla mi ngi noonu lu war a am na rek suñu borom di la ñaanal rek yow dëgg la li nga bëgg a yàq xam amiin yaa rabbi amiin merci beaucoup gudd fan ak wér gu yaram amiin yaa rabbi ñu bokk ko ñëpp incha allah donc mu ngi noonu man tam damay daal di jox dig dage suba incha allah di remercier ñi nga xamante ne ñoom ñooy partenaires yi ñu àndaloon Global Textile Darou Salam Textile ak nga xamante ne moom mooy référence tissu ànd seeg aussi Nafika Jamal accessoire ak Daadu Xudoos cosmétique ak waa kër Serigne Babacar Si mi nga xamante ne dañuy jaay ay drap ay rideau lépp lu rafet rek Ali Diaw da koy jaay foofu sa couragement wakaam di leen jaajëfal bu baax a baax si óolute gu ñu am ba daal di tànn li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show daal di fi ñëw bokk ak moom li nga xamante ne moom mooy liggéey bi jaajëfal naa ñoom ñëpp jaajëfal aussi ñi nga xamante ne ñëpp ñoo ma jàppale ba ma def li nga xamante ne moom mooy cadeau yi ma doon joxe suba nag incha allah dinaa joxe yëpp parce que le 31 bëgg mu fekk may émission parce que gars yi dañuy togg mais mën na am ma daw ñëw émission benn une heure de temps rek dellu mais ça dépend si temps bi ñu war a am xamuñu ko nag lan mooy xew mais dañuy ñaan yàlla rek yaa defal ñu jàmm may ñu kàttan ak doole ba saa su émission bi jotee daal di ñëw def ndoo ko ak yéen donc maa ngi remercier ñëpp di remercier caméraman bi tey remercier aussi moom tamit en même temps moo rek régie ba muy tëli maa ngi koy ziar baax a baax di ziar ñëpp ñi nga xamante ne toog nañ ñu seetaan ñu bëggoon dugguñu ñu duggoon aussi ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ma remercier bu baax a baax sama yaay Diop Gane Tabara ndax nee naa lépp moom la maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax jaajëfal Baye Choulay PS shop maa ngi koy ziar baax a baax ci t-shirt bi mi ngi nekk fële sa côté gendarmerie Wakaam PS shop dafa jaay yu rafet lépp loo bëgg t-shirt jigéen góor lépp am na ko dàll yëre jigéen lépp lay jaay moom Baye Choulay maa ngi koy jaajëfal di ko remercier bu baax a baax di remercier ñëpp ñi nga xamante ne jàpp nañ si liggéey bi di leen jaajëfal di leen wax suba incha allah ñu daal di tàmbaliwaat li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show nekk seen 3e numéro dans la semaine ay ca ma leen di wax ba suba incha allah jërëjëf